الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. suñu xool dafa tooy li may wax nag waxuma waxu bopp la wante itam yóbbaale naa suñu bari si waa Fann Djiddah parce que léegi ñu dafa réy waxuma xataay bii moom dafa neex dafa dugg si xolu nit ñi wante am na koo xam ne dafay ñëw moom dafa mel ni dañ ko fay yebal muy le professeur de professeur mooy Serigne Jaxate yow wax nga fi loo xam ne dafa sori dafa mel ni dangaa ñëw di jàngalekat yi parce que fii mooy cité des professeurs depuis 1978 ñu ngi fi nekk wante li nga ñu defal def ñoo sedd suñu xol loolu lu ko waral dafa wax li nga xam ne moo am maanaa mooy xam-xam lu koy indi mooy jàng yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu ki gën si yéen mooy ki ay jàng alquran di ko jàngale wante dafa am tam leneen lu ñu wax ñu ne man allamaka arfan fa huwa mawlaak mooy koo xam ne jàng na la araf moom mooy say sëriñ wala moom pratiquement xam-xam dafa am solo yow dafa am pédagogie parce que ba ma fi ñëwee bés yi damaa dégg loo xam ne dafa doy waar xam-xam wax nga dangaa am loo xam ne dafa mel ni yow ñu ngi ko doon waxal mais Sénégal nga doon waxal mais Afrique nga doon waxal mais monde bi yëpp nga doon waxal suñu xool dafa sedd si yow yal na la yàlla fay yow yaa xam lu tax nga def ko yal na la yàlla fay ñi nga àndal ñëpp fay moroom jul di ngeen liggéey yéen a ngi liggéey li nga liggéey tey buñ la am na ñoo xam ne buñ la déggoon nga ne nañuy li ñuy wax nañ koy def ñëpp nga waxal te loolu yow dafa mel ni daal yaa doon suñu avocat tey man xaw ma foog ma xam sa adresse xam sa numéro xam sa yëpp foog nga ñëw defal ñu beneen conférence. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ginnaaw bi ñu tuddee yàlla sant ko julli ci sang bu mag bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu àq leen baali àq di sàkk njëggalu yàlla leen ko sàkkul te koy sàkkul mboolem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci pakki suuf yi te ñaan yàlla boole ñu ko ci guddi gu mag gi ginnaaw bu loolu jàllee nag ñu def ak fàttale rek ndax yàlla ko santaane wax ko sang bu mag boobu mu yónni woon ci jaamam ñëpp ci ak fu ñu mën a nekk ci kaw pakki suuf yi wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin bindi ko muy bind ci fàtte nag moo tax kon mu sàkku jamono bu ne am ñuy fàttali jaam ñi loolu fi indi woon rasulullahi alayhi salaatu wa salaam kon
bëggoon nag ñu waxtaan ci dara ci guddi gi ginnaaw waxtaan nañ ay yoon kenn ku ne xam nga lu laylatul xadar waaye di borom xam-xam yi di wax ne li kulli maqaamin maqaal ñu jàngale bay xilmu balaaxa ñu ko doon jàng ñu ko barab bu ne dafa am lum laaj ak waxtaan wu dëppoog moom kenn du dem ci ay armeel di fa wax ay takki sëy ndax kon day daal di maqaam bi laajul loolu dañu xam ni kon yow ku ñàkk façon nga diggoo diine ginnaaw ci guddi gi Laylatul Qadr lañ nekk nag ala faw waxtaan wi lépp duñ ko jëme waaye ala faw ñu def ci ak tënk rek ak fàttalee yàlla dafa wax ne inna ansalnaahu fi laylatin mubarakatin daal di waxaat ba tey inna ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalu al-malaa'ikatu war-ruuhu fiihaa bi-izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri yàlla mu wax ne ci guddi laylatul qadr ci la wàcce alxuraan waxaat it ne guddi gi léppam barke la mooy bu jant bi sowee ba fa fajar gi xare mooy la ko tàmbalee 4 heures jëm na leen foofu lay guddi gi barke ba yem waaye la ko tàmbalee fa jant bi sow ba foofa nag moom lépp dafa fees dell ak barke amul benn xaaj bu ci widd nga xam ne donte dañuy wax ne am na wenn waxtu xam ne loo ci ñaan mu nangu it teewul yaxtu yi ci ñaan li ciy des it loo ca def it noonu la ko yàlla nangoo ndax fii laylatin mubarakatin la wax guddi gi léppam barkeel la wax na ci saara bi ma jàng léegi muy innaa anzalnaahu fii laylatil qadri nee na guddi la goo xam ne saa yu egsee Jibril muy sangub malayka yi day wàcc ànd ak ab cortège ci malayka yi di julli ci nit ñi nga xam ne ñoo taxaw di naafila wala ñu toog di tudd yàlla comme ni ñu ko defee ak comme noonu ko yàlla waxee hatta matla'il fajri di ko ñu julli ci nit ñi taxawal guddi gi ak di sëlmal ci ñoom julli malayka yi mooy sàkku njëggal bu ñuy sàkkul njëggal jaamu yàlla yi loolu muy julli malayka yi ci jaamu bu dee yàlla nag moom mooy yërmande jooju nga xam ne moom la yërëm jaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax naan guddig laylatul qadar ngeen ko jeex leen ko ci fukki guddi yu mujj yi te hadiis yi dañuy wax ne moom bu fukki guddi yu mujj yooyu masaa ñëw guddi yëpp la daan taxaw sax waaye nag fukki guddi yooyu bu masaa ñëw nag ci yàlla daan farlu koo xam ne daw ko farlu ca guddi yu njëkk ya guddi yu ko jiitu ngir bëgg a dajee luy tax dagoobu fukki guddi yu mujj yooyu bu daan jugi da daan yeeg njabootam ànd ak ñoom taxaw di naafila moom ci boppam moo xam ne kon sàkku leen ko ci fukki guddi yu mujj yi ne neen ko sàkkoon nag ci lu tóol nga xam ne saa yi ne moom bis ba muy dajal lay doon bis bu tóol bokk na ci yi ñuy sàkku ci guddi gi ko man comme niñ ko waxoon ci waxtaan yi jàll maanaam la ciy sunna si mooy noonu ko yonante bi daan defee sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ko man dal di julli say ñaar rakka di sëlmal ak ñaan sa borom bali heure boobu jot loolu moom yàlla yónni ci jaam ñi noonu la ko daan dundale kon nag ku ko bëgg a defee ni ko yàlla bëggee danga koy defee noonu mu ko daan defee naka noonu yu ba tey ku ko mënul noonu ngay def say askar mooy say sikar
waxtu woowa jot ba tey baax na waaye sunna si moom leer na ñëpp mooy noonu yant bi daan def taxaw di naafila jul ñaar rakka sëlmal ba fukki rakk ak ñaar yooyu ak witar muy fukki rakk ak ñett. wax na ci hadiis comme niñ ko waxe woon ne suuratul xadri boobu muy saar wi ñu jàng léegi ku ko ci jàng mel nga ne danga am tiyaabay ku woor weeru koor bi lépp te it danga am tiyaabay ku dundal guddi gi kon saar wi baax na ci jàng amutub lim nag moom lu la soob rek kooku mën nga di ko jàng. ba tey ñu waxtaan tuuti ci jagle yi weeru koor Ramadan maanaam weeru njëggal la ñoo xam ne yant bi daa wax ne ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaabu yàlla jéggal la sa mboolem bàkkaar yi moo waxaat feneen it ne weeru koor bu tabbee guddi gi ci njëkk maanaam boo wooree ba jant bi so yàlla day wax ne sama jàmm bi jéggal naa ko bàkkaar yi ñu defoon yëpp nga xam ne noonu la koy toppee ba weeru bis bi ci mujj am bis bu ne ak njéggalu boppam la fee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax naan ramadan xalbu sanati isa salimatu sanatu kulluha weeru koor mooy xolub at mi su muccee rek at mi lépp mucc baax nga dégg ngi deen kon bu esegee at mi lépp eseg ba tey borom xam-xam yi wax nañ ne at mi lépp tooke la joo xam ne tooke juy roye la li koy lugg ba tooke jooju du la roy yow jàmm bi maanaam mooy weeru koor kon dañ ciy dégg rek itte ji nga xam ne moom la yàlla jox weer wi ba wàcce ci téeram boobu ak guddi gi nga xam ne moom la sàkk ci biir weer la daal boo xam ne bu muccee sa at mi lépp mucc waaye bu ñàkki mucc yi yaay si bi la waaye at ma lépp ñàkk mucc kon daal ku bëgg sam at lépp jag nee na bu war koor ñëwee loo daan sàmm na nga gën a yokk ci sàmmante li weer wi laaj loolu lañ doon fàttali ci guddi gi léegi nag dañu waxtaan ci am solo xam-xam ak ni ñu war a itteele ak ni ñu war a sonne ci lu ñuy def ñu koy xam njëkk ñu ciy dugg lépp nag ñu sukkandiku ci njàngalem sëñ bi ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi daa wax ne xam-xam lépp lu fekk baax rek xam-xam moo ci gën te mooy lépp lu yàlla jariñ ab jaam it xam-xama ci gën bi xam-xam gën yi ci lépp lu fekk baax gën ci lépp lu yàlla jariñ ab jaam xam-xamu tawhid da ca gën a ràññ moo tax sëñ bi daan wax ne tawhid lépp lu jaam bi def yàlla def ko dencal ba yomal xiyaam mu fay ko ko xam-xamu tawhid moo ca gën lépp lu nit kiy def pour yàlla dencal ko ko mu fekk ko bàmmeelam ak bis pénc boobee fu jëf di amee njariñ xam-xamu tawhid moo ca gën li tax mu wax loolu mooy xam-xamu tawhid boo ko amee moom dana doy
wëlif ngay am xam-xam yi ci des mooy sans ngay am xam-xam yi ci des waaye nga ñàkk xam-xamu tawhid ba nag am xam-xam yi ci des yooyu moom du jariñ dara loolu ko sëñ bi mag bi jàngale ak xam-xam bu mën a doon sax la ci sëñ bi teg ak façon xam-xam bu mën a doon te amul sa sans nga am tam xam-xamu tawhid xam-xam boobee moom doo la mën a doo la mën a doy sans nga am tawhid moom daa doon lu mënta ñàkk ci ab jaam ndax mi ngi mel ne tabax boo xam ne amul fondement rek suñ jaamu yàlla yépp bu ënt ak ñu xam yàlla mooy kan suñ jaam yi du am place bu muy taxaw ndax jaam yi li muy tekki mooy respecté goo respecté yàlla ki nga respecté ne boo xamul mooy kan moom waaw doo ko mën respecté ab dëkk kenn mënu faa dem te xamoo ko wala xaw dañ la koy tegtal waxal la yoon yi nu mel ak yëpp nga doog a xam waaw dëkk bi kër barab sàng ba nag nii lañ fay demee kon nag ñu farlu ci xam-xamu tawhid luñ ci xamoon rek ñu gën koo dem yokk ji ko ndax xam-xam boo mën a jàng te jàngoo ko it yaa ngi ci dansé daal ci gàttal sëñ bi mu waxaat ba tey na xam-xam ak jëf maanaam dañuy fàggul nit ki ak mat nit mënta mat te amul xam-xam ba noppi di jëfe xam-xam la koo gis mu mat rek dafa am xam-xam ba noppi la mu xam mu di ko jëfe comme ni nga xam ne ay teggin boo ko amee noonu la ko doon jàngale ci Nahju Qadaa'il Haaj teggin di nëbbu askan wu bon maanaam mën ngaa bokk ci askan boo xam si kenn du leen tudd waaye boo amee teggin kuñ ni diw sangam te moo ne askan sangam la bokk dañ man de xamu ko noonu ak ni mu baaxee gis nga teggin nga moo la may baat boobu ñu lay wax foog tudd ñu ne am ni mu baaxee noonu teggin tagg woowu mu lay may nag ak jikko ju mat jooji xam-xam boo ko amee mën a di ko jëfe noonu la ñuy teg noonu la ñuy fàggule ak mat ñoom itam bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi bi muy tàmbalee woote la ko yàlla xamaloon te bind ko mu ne bokk na ci lor yi nga xam ne seytaane moo koy def yal na ko yàlla gën a dolli ak gàccal mooy dëddloo murid yi ñu bañ a jàng murid yu bari yorub jukkib xasida jàng ko ay lim bu bari moo leen gënal yorub téere ñu dem tëral leen ñetti bind kese la wax ñu ci bari boo demoon ba dugg ci leen jàngal yi da ngay dem ba yàgg ñu bari bàyyi kon lu sëñ bi waxoon la moom sëñ bi xamal ko yàlla xamal mu xam ko xaqiiqatan moo tax ñun ñëpp teg nañu suñu bët tey ci jàng moom yaakaar naa amul ku mën a wedd ci mbooloo mi kenn ku ne teg nga ci sa bët kenn ku ne it nekkoon nga ci jamono boo xam ne xam-xam bi yomboon na la lool waaye nag itte jëm ko waroon a jox joxoo ko loolu nag am na njàngat boo xam ne ñun war nañ ko ci jëli te loolu yi nga xam ne seytaane ko def seytaane di suñu noonu bu yàlla boo xam ne yàlla wax ne suñum noonu la nañ ko jàppeeb noonu beneen addis bi di wax ne benn borom xam-xam mu gën a métti seytaane junniy jaamikati yàlla la ko waral mooy xam gi mu xam ndax boo xamee ci ngay mën a mucc ci moom ay pexeem yi da ngay xam ne lii mu def ci sa xel mi bokkut ak dëgg mooy lii nga jàngoon mu nekk ci alxuraan ak sunna ak waxi borom xam-xam yu mel ne sëñ bu mag bi di sëñ Freud def sëñ bi tegaat ci daal ne képp ko sànq xam-xam ci sunna ak farata te yaakaar ay xéewal ci yàlla nee na xamal ne ku sànku nga kuy sànke nga sag fay nag mooy mbugulum yàlla kon xam-xam amul dara lu ko mën a wecc yanant bi am na lu ñu ci wax dinañ ci ñëw ci kanam sëñ bi waxaat ba tey ne loolu sax waxi borom xam-xam la nettali te mu ngi ci Nahju Qadaa'il Haaj nee na xam-xam moom mooy dundal xol yi
comme ni nga xam ne réew yi buñ bekkooree ba gëj am ne bu tawee ni réew yi naate noonu la xam-xam di naate la xoolal ñi ko jàng bañ xam xaqaayiq yi dëgg-dëgg yi xam-xam it moom mooy wuññi ngumba borom maanaam ngumba gi nga nekk ba xamul fi ngay jaar xamul la yàlla sant boo jàngee la yàlla sant rek da ngi daal di xam fi ngay jaar comme ni nga xam ne guddi gi bu lëndëmee këriis weeru jeg-jegi penk ni muy leer rek xam-xam it boo ko amee noonu ngay xam fi ngay jaar ba doo gëlëm bokk na ci am njëriñ goo am njëriñ xam-xam am njëriñ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax hadis boobu nga xam Abi Hurayra moo ko solo ci lañ ko jële Tirmisi yi netti la ko mu ne addunya mal'unun ma fiha illa zikrullahi ta'ala wa ma wala wa aliman aw muta'alliman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne adduna dañ koo rëbb nag ñëpp xam nañ ko mooy yàlla soril na ko yërmande maanaam li nekk ci àddina yi yàlla da ko rëbb mooy soril na ko yërmande ba mu des nag ñett yi muy waajoo ba mu des tudd yàlla daal la fi yàlla rëbbul ak lu wecc tudd yàlla lu mel ni jàng xasaay si xadim yi ba te loolu ci tudd yàlla la bokk wala boog boroom xam-xam wala ku yorub téeréem di sakku ji xam-xam ne ni ku dul ñett yi daal dugg na ci rëbb googu mu wax hadis bi nag hadis bu wér la lépp rek day tegtale itteel gu xam-xam itteel yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waxaat ci hadis daal ne xam-xam mooy imaami jëf kon jëf maamum la ci xam-xam mooy imaamam kon jëf bu àndut ak xam-xam rek du mën a baax kon képp ku jàng xam-xam te jëfewoo xam-xam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yaa ngi mel ne ko njàpp ab njàpp saa yu tojee nga dem di ko beesal saa yu tojee nga beesal ko te julliwoo ci genn julli sa njàpp moom it du am njëriñ kon xam-xam moom bala am njëriñ rek day ànd ak jëf di nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne xam-xam hadis boobu ba tey jeexagul ci lay continuer wax xam-xam li jubluwaay bi mooy boo ko amee nga jëfee ko comme ni nga xamee ne jàpp koo koy def dangaa nam ma julli wala nga nam ma tudd yàlla waaye jàpp rek jàpp ci sero moom kenn du ko def njàpp moom xam si doo ci tudd yàlla doo ci julli njàpp moomu amul njëriñ naka noonu xam-xam bu ënd ak jëf it noonu njàpp moom mi nga xam da nga koy jàpp di ko beesal di doo julli ni mu ñàkkee njëriñ xam-xam bu ënd ak jëf it noonu la ñàkkee njëriñ sëñ bi nag moom yokk ci ñaan sëñ bi addis yooyu yëpp sëñ bee ko bind sëñ bu mag bi yàlla nañu yàlla boole ci waaw yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu boole ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfi seen xam-xam te duñ def lu bon duñ def lor ba xaw yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu amin kon daal nañ gën a jox itte xam-xam te daw loolu yi sëñ bi waxoon léegi ndax yéen ñi jàng ñëpp bi ngeen da ko tàmbalee jàng ngeen ko ci mën a wér dóor boo ko xësee xam nag te loolu ki koy gàllankoor mooy suñ noonu bu mag boobu rek noonu bi nag day farata ñu xeex ak moom képp ku xewut ak moom rek fa nga jëm di xiyees bi daaye xam nga ne baaxul ba tey sëñ bi mag bi waxaat ne fa xillatul amali bil xilmi tafuuq kasirahu bil jaali fal xilmu rafiq xam-xam bu jëf ju néew ànd nga xam ko lool moo gën jëf ju bari lool ànd nga réeri ko lool kon nag kuy wut àndandoo dëgg xam-xam yi àndandoo
kon jëf ju néew lool ànd nga xam ko lool moo gën jëf ju bari lool te xamoo ci dara kon kuy wut àndandoo wutal àndandoo xam-xam looloo baax. ba tey yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxaat ne ana nawman ala ilmin xayrun min salaatin ala jahlin maanaam nelaw koo xam ne day ànd ak nga am xam-xam moo gën jullig jaahil ne jaahil buy julli ay tisbaar takkusaan timis ak fajar julleem yooyu nelaw ki nga xam ne daa am xam-xam moo ko gën loolu sang bi ko wax alayhi salaatu wasalaam doy lépp doy gént lu leer la kon nag dañ ciy daal di dégg ne kon lu mën a doon rek des ko war a xam te daa bokk ci li xaram sax ngay def dara te xamoo boo ko xamul it nga dem laaj ndax dañu xam ne réewum jullit moom lay xam ma dee su ko fa mën a nangu ndax lu néew ngay dox tase koo mën a laaj mu gindi la ca loolee nga umpale laaj leeral la ko mu leer nañ yeneen borom xam-xam yi dañoo wax ne ku dul jëfee ki nga xam ne day jëf te jëfam joojee àndute ko xam maanaam li muy yàq moom mooy ëpp li muy defar maanaam kiy jëf ba noppi li muy jëf xamu ko li muy yàq mooy ëpp li muy defar loolu sëñ bi jàngal na ko ci téere yi sabatu xalal jooju mu waxoon ca maqaadef la xoma nee na boo dee jëf te jëf ji andute nga xam ko rek da nga koy jëf ba noppi defaat lu koy yàq te doo xam ne jëf ji yàqu na nga yaakaar na ba dina ko yàlla danga fekk jëf ji bu baax fekk it loolu moo xoon yëf yi daanaka mu koy fekk xaba soron pënd bu ñu wisaare te loolu baaxul nañ dem jàngi ku doon jàng it nga gën caa góorgóorlu jàng it noonu ko borom xam-xam yi waxee te saa yi ni ñu ngi koy wax min maad illa laad la ñu am ma ne kenn ku ne bi la say juree ba teg la ci lay tay ba biñ lay yor ci paxam bàmmeel boobu foofu fépp xam-xam bi sàkk ci xam-xam weesu fi ku ko weesu la yaa ko weesu la sa bopp waaye weesu la gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon yàlla leen yàlla gërëm niñ daan def ñoom dañ daan jàng xam-xam ngir bañ ko amee man cee def la leen war ci xam seen borom ak taxaw ci jaamu yàlla gi ak teggin yi leen war ci xidmal seen borom liggéey seen borom nga am loolu sakku ci xam-xam dañ ko daan jox limu at yu bari ba am ci liñ bëgg ci xam-xam bi doog a ñëw nag concentré wu ci jaamu yàlla gi nga xam ne dañuy jaamu yàlla rek ndax day fekk booba mboolem nañu war a jaamu yàlla xam nañ ko xam nañ yàlla mooy kan comme ni ko alxuraan jàngalee ak sunna ak waxi borom xam-xam yi yàlla it boo koy jàngi danga koy jàngi ci ni ko sunna borom xam-xam yi jàngale mooy alxuraan ak sunna mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak waxi borom xam-xam yi waaye bëgguñu ku koy sukkandiku ci sam xel rek kon gaa yu baax nañu daan def dañ daan jàng ay ati at ba am xam-xam ba géej ci mboolem luñ bëgg a xam doog a nag concentré wu ci jaamu yàlla doog a xam la nañuy jëfal yàlla daal fu ñu koy teg ba tey yonante bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadiis ne ki nga xam ne daa am xam-xam ba noppi xam-xamam boobu yi jëfewu ko mi ngi mel ne ko fàggoo sa alal ba am ko te alal ji dépense woo ci dara moo naa dundaloo defoo ci dara yàlla bëgg mooy danga koo fàgg ba noppi denc ko noonu rek noonu yi la sa alal ji ñàkkee jariñ sa xam-xam boobu it noonu la ñàkkee njariñ la ndax yow ki def loolu mooy sonn na ci dajale alal ji waaye njëriñul alal ji moom àggu ci moom yow mi am xam-xam ba noppi di jëfewoo ko it sa xam-xam bi moom du tax nga gën kenn moom ndax xam-xam kat buñ koy wax ne borom xam-xam moo gën ku amul xam-xam jëf gaa tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ba tey ne
nit ñi ki ci gën a tar am mbugal ëllëg yowmal xiyaam mooy borom xam-xam boo xam ne yàlla jëriñu ko ci xam-xam maanaam borom xam-xam boo xam ne yàlla jëriñu ko ci xam-xam mooy jëfewu ko léegi nag ñàkk jëfe googu moom dafa dansé lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci hadiis ne guddi gi ko yàlla riñaanee romb na ay nit yu ñuy dagg seen làmmiñ yi ci si say safara yonent bi loolu jaaxal ko lool mu laaj ko Jibril mu ne ko ñii moom mooy ñan mu ne ko lii de mooy borom xam-xam yi nga xam ne sa xel wi dañ daan wax luñ dewul def kon it ku dem ba mënoo ñàkk a wax di wax ak mbooloo it na nga fexe ba yow la ngay wax it na nga ci jiitu na nga faale ñëpp fekk la ci ak ñëpp bàyyi la ci nga nekk ci sa xool si yàlla mu bind ñëpp benn arabi mooy kaw dafa mos a ñëw ci Ibnu Abbas muy fóoree xel bi ndax yonent bi moo ko ñaanaloon dafa ñëw xam nga ab jaahil bu gisee koy waaraate rek waaraate gi ni muy amee leer xam-xam képp ku yàlla def sa xol bi leer lu mu néew boo déggee xam-xam loolu day nekk sa xol moom tam mu dégg ab waaraatekat rek bëgg lool doon ab waaraatekat ci sens ñëw ci Ibnu Abbas ne ko man kat dama bëgg doon ab waaraatekat Ibnu Abbas nag loolu lépp dalay mi ngi tegtale ne di waxtaan ak borom xam-xam it baax na lu ñëw ci Ibnu Abbas wax ko Ibnu Abbas ne ko ndax aaya bi xerañe nga ko muy ta'muru naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaab aaya bi ndax xam nga ko mu ne ko déedéet yëmut ak moom foofu de aaya boobu li muy tekki rek ngeen xam ko mooy yàlla da ci wax waa Bani Israël ne ndax da ngeen digal nit ñi lu baax ba noppi di bàyyi seen bopp te yéen xam ngeen ne yàlla waxutoon loolu ci taw rek Ibnu Abbas ne ko ndax hadis aaya bi mu wax xarañee ko mu ne ko déedéet yëmut ak moom foofu de mu ne ko xam ndax wax nga ndax aaya bi ba tey xarañ nga ko mooy yaa ayyuhal laziina aamanuu lima taquluuna maa laa taf'aluun aaya bi mu ne ko ndax xarañe nga aaya bi mu ne ko déedéet aaya boobu ba tey li muy wax mooy yàlla day sañu jullit ñi ne leen lu tax ngeen ni wax lu ngeen dul def daal ne doon na mer mu rëy ci yàlla ngeen wax lu ngeen dul def waaw kuñ fi joxe micro ba wax neex ci yow ngay wax rek te li ngay wax sero defoo ko ci waaye na nga xam ne jikko sandal nga yor rek yaa ngay taalal nit ñi xam fu ñuy jaar waaye yaa ngay lakk sa bopp yëmut ak moom foofu ba tey mu ne ko jaamu yàlla bu baax bii muy Sidna Suhayb ab yonente la woon ndax waxam jëm waxoon moom tam xereñ nga ko daal di koy mooy in uridu ila islaha mastata'tu koy la ko jiitu mooy wa ma uridu an uqaatilakum ila ma anhaakum anhu in uridu ila islaha mastata'tu Sidna Suhayb daa waxoon aw nitam alayhi salaatu wasalaam daa waxoon aw nitam ne leen yéen sama nit ñi maanaam man digaluma leen jaar leen sow ma jaar penku déedéet damaa jaar penku ba noppi ni leen kay leen ñu ànd dem penku ndax foofu la yàlla nam maanaam loolu aw waxin la rek dama leen digal dama leen ci jiitu ba noppi ne leen kaay ñu def ko waaye man dund loo xam damaa jaar ci safaan ba naan leen jaar leen ne dama cee nekk ba noppi ni leen kaay leen ñu ànd ci nekk li yàlla bëgg dégg nga te li ma leen wax it maanaam defar rek la ci maanaam yàlla dong la ci nam mu ne ko ñetti ay yi ndax xerañe nga leen sàmm bi na ko xëri ñu mujj dara mu ne ko fabda bi nafsika yow kat dangaa war a waat sa bopp ba noppi doog a dem sa ko waare ji na loolu forox ndol la bu ñu doon jaar rek ci xam ne wax lu dafa dansé lool ku ci wax yi na ngay góorgóorlu ba say cër na toq ci loolu ngay wax mu nekk say cër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ba tey ne yëpp mujjug jamono ay jaamikat yàlla yu sànk dana fa am ñu mën a jaamu yàlla nga xam ni
jullee woor ak yëpp dañ koy mën waaye ñu réer la ñuy doon duñu xam dara ca la ñuy def ak borom xam-xam yoo xam ne ñu say la ñuy doon mooy dañuy génn ci topp yàlla mooy di wax lu la neex te di jëf lu la neex loolu moom ba tey baaxul yonent bi nag moo ko wax alayhi salaatu wasalaam nee na mujjug jamono ay jaamikat yàlla yu réer dana fa am ak ay borom xam-xam yoo xam ne ñu say la ñuy doon say nag buñ ko waxee ci sariya mooy koo xam ne da ngay def bakkaar yu mag yooyu benn boo ci maa def rek faasiq la ngay tudde yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne maanaam ki am solo gi sakku ji xam-xam am solo rek lay wax ba tey wax na ne képp ku génn di sakku ji xam-xam yaa ngi ci yoonu yàlla bale dégg ngay dellusiwaat nga xam ne boo deewoon foofu noonu atte ku dee ci yoonu yàlla leen lay atte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ba tey ne ku sàkkoo xam-xam bi nga xam ne jëm yàlla moo tax ñu koy sàkk nga dem yow xam-xam bi nga xam daal ku koy jàng yàlla dong moo war tax nga di ko jàng yow nga dem jàngi ko ngir nag jot ci marchandise àdduna maanaam yow da ngay dem jàngi ngir amee ci marchandise àdduna maanaam wax àdduna jubu la moo tax nga dem jàngi te yow li ngay jàng ñi baax buñ koy jàng yàlla taxal ñu ko daan jàng yow nga dem jàngi ko ngir wute ko àdduna yonent bi nee na ku def loolu le nga fukk àjjana du la xeeñ amoon ko yàlla waaw Abu Dawud dégg nga kon it lu ñuy def it ñu ciy jiital jëm yàlla ji subhanahu wa taala ba tey mu wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku suubu aw yoon te yoon woowee nga ci sàkku xam-xam yàlla dana la jàpp ndalal yoon wee mu doon yoon wu jëm àjjana wax ne malaayika yi alayhimu salaatu wasalaam malaayika yi alayhimu salaam nee na dañuy tëral seeni laaf kii sàkku xam-xam ngir am ngërëmte ci li muy def ba tey ci am solo gi nga xam si moom la xam-xam am solo tax na ku sàkku xam-xam ba am ko di ko jëfe nee na li yàlla sàkk lépp te nekk ci juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf dañ dee sàkku njëgalu yàlla ba ci jën yi nekk ci biir ndox mi la yonent bi wax ne ba tey nee na ki am xam-xam ba noppi di ko jëfe lim gëne kii jaamu yàlla te amul xam-xam mi ngi mel ne weer wi lim gëne mboolem bidiw yi waxaa daal ne bi lépp benn addis la rek daa jokkaloo daal ne boroom xam-xam yi ñoo donnu yonente yi nag donnuñu dinaar donnuñu dërëm kon yonente yi lañ jëlee fa yàlla mooy xam-xam moom it mooy ñu gën ku dul ñoom nee na boroom xam-xam yi ñoo donn yonente yi kon lañ donne boroom yonente yi mooy xam-xam boobu ñu am kon daal ku jàpp xam-xam la wax nee na jàpp nga ci ab cër bu duun la wax mën a cër bu yaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey day wax ne ba tey ci njariñul koor googu ñu doon tàmbalee waxtaane nee na weeru koor bu tàbbee asamaan ni bunti asamaan yëpp yàlla du koy ubbi bunti àjjana yëpp yàlla du koy ubbi ci guddi gi njëkk ci koor bi maanaam bu ñu nee tey la weeru feeñ guddi googu jëkk dañuy ubbi juróom asamaan ni bunti asamaan ni ubbi it bunti àjjana yi des ku tëjati ba guddi gi mujj ci weeru koor bi mooy guddi koor gi wax na ba tey ci am solo boo xam ne maanaam weeru koor am na ko solo ak di ci naafila di ci sonn ci jàmm yàlla nee na amul benn jàmm buy julli ci guddi ci weeru koor loolu ba bind nañ ko ci sujjóot ba mu sujjóot rek yàlla dana ko ci
bindal junni tiyaaba ak juróom-ñaar téeméeri tiyaaba tabaxal ko ci ak kër foofee ci àjjana. wax na ba tey ne bu fekkee bis bi njëkk ci koor gi jaamu yàlla bi woor na ko yàlla jégal ko bakkaaram yépp ba weer wi jeex maanaam bis bi mu ciy weeru xam mooy dama doon wax ci njëlbeen rek ne bés bu set ak njëggalu boppam la te bis boo ci woor it day kafaaraal mboolem safaan yi nga defoon te wuroo ko def loolu it li borom xam-xam yi wax te mu junj ko ci njëlbeen gi tekki na ko ñu ne la wa sanatu summun qatilun wa tiryaquha shahr ramadan maanaam at mi lépp tooke la di ray jàmm bi li koy lugg nag mooy weeru koor ak li yante waxoon ne ramadan mooy xolub at mi su muccee at mi lépp mucc li nga xam ne yaasin mooy xol alxuraan kon njëgal googu koor gi lamboo na ko ci ki nga xam ne du koy woor ba noppi di julli te it yàlla dana ko defal ci bis bu mu woor bu nekk rek maanaam dana ko ci tabaxal ab pale foofee ca àjjana pale boo xam ne day am junniy bunt ci wurus bu ko defee yàlla dana ko boole juróom-ñaar fukki junniy malayka ci bis boo wooree di ko tàmbalee ca ci suba ga ba jant bi nëbbu yàlla dana boole juróom-ñaar fukki junniy malayka ñu lay sakku ak njëgalam sujjóot boo ci sujjóot it maanaam ci naafil yi ngi ciy def ak julli farata yeeg yëpp sujjóot boo fi sujjóot rek ci guddi ak bëccëg yàlla dana la ci defal ak garab foofee ci àjjana garab goo xam ne boo ci waree di ca dox maanaam téeméeri at boo ko doon dox yi du tax garab ga maanaam jeex maanaam garab bu gudd koo xam ne doxub téeméeri at du tax maanaam ñu jot dayeb garab gi la loolu lépp rek di junju di tegtale ittee bu weeru koor am bu ko defee nag guddi laylatul qadr bu dul guddi laylatul qadr sax guddi yëpp njëlbéen gi moo ci gën a barkeel ak mujj gi nga xam ne kon waxtu woowu booy takk yi njëlbéen googu ak mujj gi daal ku koy dakk ginnaaw ñëpp borom xam yëpp dëppoo ci loolu njëlbéen guddi gu mën a doon sans weeru koor sax njëlbéen gi ak mujj gi ñoo ca gën ginnaaw nag moom sans ak jagle di am ñoo gën naka jeg xam nga bu ngeen di ñëw it xam nga foofu la ko yàlla def kon daal sàmm njëlbéenu guddi gi ak li ko tàmbalee 2 heures ba jëm foofee ñu nodde fajar koo ko def yàlla mën na la dajale rek toog yi waxtu woowu ñuy dem loolu daal lañu waxoon ne nañ ci wax suñu kem lay kattan dañu xaw a sonn nag maanaam ba tax na niñ ko bëggoon a yaatale dañ ko may noonu ba tey xanaa ñu def ak tëj bu gàtt rek ci ñu gën a farluwaat rek ci ndénkaane yi sëriñ bi ak gën a it jàpp sëñ bi naka jekk jàppoon nañ ko waaye jàpp gi ñu defe ko ci façon boo xam day dëgg maanaam melaw murid saa yooyu ñuy jàngale saa yu ne rek ñu fexe ba nag saa yu ne buñ la xoolee ngay dem ñoo xam ne mi ngi ci yow comme ni suñ bi wax ne fa dum xaala sidqi maa nasiha wa sikri in xirta xadan fadian suñ bi mu ne na nga sax
ci dëgg loo bay doowu li muy gàtt gàtt ñaari aaya alxuraan la ak hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw sëñ bi moom li muy jàngale nga xam ko ak nga ñàkk koo xam aaya alxuraan lay doon wala hadiis waaye du wax joo xam ne rek du ko tibb fenn comme alxuraan di la wax ne ayyuhal laziina aamanu ittaqullaha wa kuunu ma'a saadiqiin yàlla mu ne ni ngeen ko ragal te ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg dañuy wax nag ne dëgg mboolem jikko yi ñu lay jàngal ci makaarimul axlaaq yëpp bu dëggu ndikul ci yow benn jikko du ci man du fa mën a fekk si morom bi dëggu moom ku manque fi yow rek benn jikko bu baax doo ko mën a am te loolu moom ñaar ñi muñ cee wute nag ba boo buñ ciy wute nga xam ne seenu jaahil dafa ëpp que dëgg googu yi nag aw mel la ci yàlla ci turam yi la bokk kon nañ fexe ba gën a nekk ci dëgg te sax ci te bañ cee fàlliku yàlla bind nag yàlla loolu la bëgg jàmb ni mel dëggu ba nga xam ne ñëpp bàyyi yàlla ak ñëpp jàpp yàlla moom mooy yam ci yow kenn du la mën a déranger ci li nga nekk ngir da nga xam ne li nga nekk mooy dëgg waaw nit day dëggu te sax ci ku ci ñëw fekk la ci baax na ku la ca fekkul it na la ca bàyyi ndax loolu la sa borom gërëm dégg nga ko daal ne na nga di leebiri jaami yàlla yi leebiri jaami yàlla yi mooy loo leen xamal ci njariñ loo xam ne mën na leen a jariñ wala ñu nekk ci ay lor yoo xam ne loola baaxul da leen di dural lori àllaaxira ak àdduna nga wax leen la nga xam ne moom la ci yàlla wax wala moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wala moom la ci borom xam-xam yi wax mooy addiinu an-nasiiha maanaam diine léppam laabire la mooy kenn ku ne boo gisee sa morom jullit nekk ci loo xam ne ak ñàkk a xam moo tax mu nekk ci nga woo ko ndànk xamal ko ne man de bu ma doon yeewoo du ma defee nii ndax kat alxuraan lii la wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni jaam yëpp lii la wax bu dee ko yaakaar Sëñ Tuubaa yi nga ne ko Sëñ Tuubaa yi lii la ci wax bokk mu tegaat yi daal ne na nga di sax ci tudd yàlla ndax dañuy wax ne waa àjjana ëllëg duñ fa rëccu dara lu dul waxtu woo xam ne dafa jàll te tudduñ ci yàlla loolu rek la ñuy rëccu te loolu it boo xoolee alxuraan la sëñ bi tënk ko ci biir bi yaa ayyuhal laziina aamanu uzkuru llaaha zikran kasiiran kon nag nañ sax ci dëggu ak di laabirante mooy yara sa xol yërëmante tey bari lu ñuy tudd yàlla bu baax a baax sëñ bi nag moom xaarul kenn di ko jàngaleel boppam moom moo jàngal boppam yàlla ko yankiwal li mu koy yankiwal muy doon xam-xam bu jógee fa yàlla ñëw ci moom xam ngi xam ne jagleeg yàlla la ci jaam ñi moo tax moom muy jàngaleel boppam jaam yàlla yi ngir bëgg jaam yàlla yi xettali ko tey ak ëllëg buy wax naan law alima annaasu mauna la baadaru ila talabi walakin lama jahiluhu talabu xayruhu nee na nit ñi bu ñu xamoon li nekk ci moom sëriñ bi dañuy njëkkante di ko sakku si kon nga xam ne xam googu xamuk yaqeen la sëñ bi la wax waaye jubluwul rek nga xool ba gis may saahir yu ñu gàññ yi ko yàlla defal rek nga daw ñëw te sa xol melul na war a mel waxul lool maanaam nga settantal ba xam ci sa xol xam ku leer ni ko yàlla def ak leer yàlla ci nekk def ci moom it yàlla yëral ko sa xol ba nga xam ne lii mooy dëgg nga ñëw fi moom boobaa du bokk ki ko xamul ñëw di lamb si boo gisee mag ñu bari daan ñëw ci benn jataay sëñ bi def ci ñoom li muy def ci benn jataay ñu delluwaat te yow ma fa nekk ay at doon ëppale dara pas-pas boobu moo taxoon kon nag buñ bëggee dégg dëgg moom pas-pas yi
dëgg moom mooy dëgg rek waaye pas-pas yi daal day mel ne moo ñoo xaw a manqué luñ fi amul rek ñu raxas suñu xol lañ ko war a raxase te ñoo jàppul ni ñu war a jàppee waaye buñ jàppee ni ñu war a jàppee de moom de dana def loolu mu baax woon a def kon nag dañu daal tëj rek man tëje ko benn wax joo xam ne sëñ bu mag bu ma ko waxoon sëñ Mbàkke Jaxate dañ ne ko kulliyati xayrun kulliyati ba'dal ba'ri xayrun min kulliyati xablal ba'ri sëñ bi da waxoon na sëñ Mbàkke Jaxate ne ko sama lépp ginnaaw bu ma jugee géej moo gën sa lépp njëkk géej muy xasaayit yëpp ko téere xam-xam yëpp ba ci ñi feeñ ginnaaw géej gi noonu lañ mel ñooy kawel la loolu waxee ay waxam la dëgg moom mooy dëgg rek kulliyati ba'dal ba'ri xayrun min kulliyati xablal ba'ri assalaamu aleykum wa rahmatullah yàlla ñu yàlla defal tawfiq te dajale ñoo barkeb guddi gi ñu ngi leen di jégalu bu baax te di leen sant bu baax jërëjëf